ñaareel bi siyaar dafa bokk ci li nga xamee ne day dundal xolub nit ki ndax nit ki bu fekkee dafa nekk ci ay bàkkaar nekk ci jamono ji jaxasoo nit ñi ñi yebele ci yu kenn xamut dugale ci yu kenn xamut ngay góor yenn saa yi nga jub yenn saa yi nga dëng da ngay dem ba mujj gi yow ci boppam da ngay tax waaye saa soo demee ba jàkkaarloog sëriñ bi nga xamee ne mooy ki mat sëriñ rawate na ki fi toogal sëñ Tuubaa mi mu supérieur ñëpp da ngay setaat rek da ngay yeesaat tàq te loolu waxuma dem ziyaar ji sëñ Muntaxa waaye kenn ku ci nekk bu demee ziyaar ji sëriñam rek pas-pas boo da ko ci am loolu dafa sori guddi àjjuma ba guddi àjjuma pas-pas bu yeesaat ci ñun la guddi àjjuma ba guddi àjjuma pas-pas la bu yeesaat ci ñun jëm guddi àjjuma gee ñu jëm kon bokk na ci li muy jëriñ day tax nit ki teqali ko ak ay bàkkaar day dundalaat ay xoolam day fexe ba mu xamulaat ko moom mooy kan ki mu doon kon yell na ci ki nga xamee ne mooy siyaara ji nag mu am ay teggin yoo xamee ne moom la yelloo teggin nag néewul ne dañ ne ziyaar dong ba ziyaar nga ko am sëñ Tuubaa daan na wax ni yàgg naa koy wax nee na daan na defar mag ñi ba mu dem mu ne kër gi yar bi ku fi jëlee yar bi jëlee nga fi lépp waaye ku fi bàyyi yar bi bàyyi nga fi lépp daan na wax ne aka neexoon nit ñi xam li ne fi man ñu ko daan dégg fu ne fekk yar bi rek la doon wax al adabul adabu summa adaba anta barral umma summa aba te Masaalikul Jinaan nee na yar dëgg mooy nga topp ñi nga war a topp amee teggin na nga war a teggin ba koo jaxasool moo xam ne jaxasoo naa koo xamee ni saa su ko teqalikoo keneen ku mu ko jëndee dana xam ne kii ko gën ndax teggin yu mat al adabu zinatul mu'min taaru jullit bi moo di teggin kon nag teggin yooyee bi ci jiitu mooy booy dem na nga fexe ba na nga sellal sa pas-pas xam ne yow ci ki ngay jëm ci sëñ Tuubaa nga jëm nga yeesalaat sa jëm yeesalaat sa xol yeesalaat sax say xalaat ba ci sax xaatira mooy li ngay xalaat ci sa biir xel mi te lotagul loolu sax da nga koo war a yeesal loolu yëpp da nga koo war a yeesal fexe ba boo demee ni sëñ Tuubaa bëgg am murit bi ni mel te mooy ni mu ko jàngalee ci Nahjul Qadaa'il xaaj nga mel noonu fexe ba boo demee lépp loo xamee day firi ak jaxasoo day wañe ak ñàkk teggi nga bàyyi ko bañ a dugg ci barab yi comme ñi nga xamee ne dañoo gindikoogut di tëbëgg raay fu nekk nga raay fa ak yooyu yëpp nañ koy wattandiku te sàmm ci teggin te déglu ña nga xamee ne ñoo leen di orienté fu ñu leen digal ne leen jaar leen fa ngeen jaar bu ñu demee képp koo xamee ne am na pas-pas bu sell même bu gisul sëriñ bi na xam ne ziyaare bi ndax pas-pas moo ci am solo même bu fekkoon da ngaa nekk ci jaxtaan mbooloo ma te gisoo sëriñ bi na la leer na boo ko gisul moom mu ngi lay gis moom te loolee sëñ Tuubaa ci boppam jotaay bu mës a nekk daan na fa nekk ba jóge fa kenn du ko xam ci jaxtaan mbooloo la lay nekk waaye ne ci diyaar bi fu ne nga fala fële fa fu ne nga jaar fa fu ne nga ràññeeku fa fu ñu tourné gis la fa déedéet loolu bokkut ci yar bokkut ci teggi buñ demee sëñ Tuubaa nee na ab sëriñ kenn du ko xool ne ko jàpp rek bañ koo fixé bañ koo teggi jël sa gët yi rek teg ko sëñ bi bañ koo teggi benn yoon loolu duy teggi buukante yeeg coow li loolu duy teggi kenn ku ci nekk yor sa téléphone waa audiovisuel ña nga fa ñoom sëñ Mor loolooy seen liggéey ñoom buñ fexee ba vidéo nañ ko jéem a partagé ñëpp jot ci kenn ku nekk yor téléphone am di filmer nam ko gën a jekkoo loolu duy teggi kon bu boobaa mbir ma day far jaxasoo kon nag li ca gën mooy nit ki ni nga xamee ne moom la sëriñ bi jàngalee ay ab yar ci nëf ji comme ni ma ko waxee néewul ziyaar ba ziyaar lañ koy sol dama ne yoonu murit nekkul aw mbubb moo xamee ne da nga koy wékk sa kër rek saa soo waree dem daayira sol yére la woo xamee ne da lay topp bëj sa biir bàmmeel nekkul loo xam ne da nga koy sol ba saa soo demee daayira wala saa soo demee guddi ajjuma wala saa soo demee ziyaar boo fa jógee bàyyi déedéet loolu baax boo demee ci Matlabul Fawzayni bi dégg nga sëñ Tuubaa di wax ne fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara waxul ne na nga jub ba pare de sëñ Tuubaa dafa wax ne ku am yéene ne dana ma ziyaara ji te dama gut na nga ko jéggal ay bàkkaar képp koo xamee ne wax ne ni suba fas na maa yéenee ziyaara ji sëriñ bi te dama góob sa yéene sell sëñ bi nee na yàlla jéggal na la say bàkkaar na nga ko jéggal ay bàkkaaram moom waaye yëmut ci loolu ki ma ñàkk xam ba tax mu may réer di ma ŋàññ nee na nga ko suturaat te jéggal ko xëy na daa xamul rek kon nag ziyaar lu mënta ñàkk la ci ab taalibe lu mënta ñàkk la ci ab murit boo xam ne dafa bëgg yokk lu mënta ñàkk la ci ñun ci suñu digganteeg sëñ bi rawatina kii fii toogal sëñ bi te mat li mu doon muy Cheikh Mouhamadou Mountakha kenn ku ci nekk amu ko njukkal amel na ko njukkal muy umma islamique bi yëpp nag rawatina ñun ñii coono yim togoo ngir taalibe yi metti na de barki Serigne Saliou metti na lool te diis na loolu ci moom te suñ ñàkk ak defaru melokaan gi ak suñu ayib gi ñu ay dongo ko teg bari waa na ñoo xamee ne kenn ku ci nekk sa njiital sa njiit lu ci baree bari ci moom lañ lay attee kon war nañoo defaraat suñu jëmm yi
defaraat suñu xol yi defaraat suñu pas-pas yi te xam ne sëñ bi lim daan joxe mi ngi ko daan joxe ñun dongo tiinu ñi fi nekkaan daan ko am ay doomu aadama la kay ñun seeni pas-pas lañ ñu gën a sell la rek tegañ ñoo tege ca yoon wa moo tax ñu am lii ñu daan am sëñ Fallou Mbacke daan na ko wax de sëñ Fallou daan na wax ne jigéen ñu baax ñi fi newoon daan jur wàllu yu ba tey ñi ngi fi jigéen ñi fi mujj ñi dong ñooy ñi sàggan yi wàllu yu yaa ngi nii ci jaww ji saa suñu melee ni ñu war a mel neen danañ jaar fa ñu war a jaar ba agsi kon nan defaraat suñu jëmm yi te xam ne ziar bi képp koo xamee ne mën na ko na dem ku ko mënul nag na fexe ba génne addiyaam daal di ko ciy def te xam ne joxe addiye sëñ Saliou waxoon na ci ay mbir de nee na day guddal fan joxe addiye nee na day guddal fan day def cofeel ci diggante ka nga koy jox nee na joxe addiye day tax duñ la mbugal ci bàmmeel nee na joxe addiye day tax sax ñi lekk ci biir bàmmeel sax duñ la lekk nee na joxe addiye day fekk deegu ñaaw gu doomu aadama waroon a dee day ni mu daal di koy fan kon loolu mat naa def sëñ Touba mi nga xamee ne moom la ñuy ziyaare ji muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mës a deseel dara mës a dajale dara luñ ko mës a jox na ko yonent bi jumla tamaali wal midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni am mbooleem lañ may askanale di ko wooye ay alal di ko wooye ay bee adduna nee na jox naa ko addiya yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye yëmut ci loolu de malzam tazaltu lahu koo xamee ne waraloon naa ko ci at bu di nekk ay bor yoo xamee ne bori addiye lay doon boo demee ci Nuuru Daara ni wax na ko damay xaaj sama at mi ñaari at mii ma ciy def ay addiyee rek di ko addiyee leen bi sallallahu alayhi wa sallam bi ci des ma koy tànn kon moom amul lenn luñ koy moomalee mbooleem luñ ko mës a jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam yonent bi la kon nañu góorgóorluwaat la ca dooleeku mooy barab bañ jëm muy Touba du barab comme ñeneen barab yi de barab bu sëñ bi bu yàlla suñu borom tànn sëñ Touba la te bi mu koy wër dañ na ci ay coono yu nekk mag ñi toog nañ ci ay fani fan gisuñ ko dugg ci gott bi di ko seet te boobu sëñ Touba leer Touba gi dong la doon wër Touba gi nag lu sëñ Touba fonk la te ku ko wér di dellu ci Matlabul Fawzayni boo déggee lan kii wax rek nga xam ne sëñ Touba ku fonkoon Touba la njëlbeenu Matlabul Fawzayni min baxdi ma kaadamti daahu naasi yudxin li fi sirrikal xannaasi wakkitu lil amdahi wal itrahi azgadu fi ta'lifi wal iqraari wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi istigaali bi hudal maxdum xaw tuuti nee na doomu aadama yàqal ma jaamu gi may jaamu yàlla ndax dañoo tàmbali woon kenn ku ne di ma wax ne yaa fi ne lañ fi def kenn defatu ko nee na xaw tuuti rek ñu dugal ma ci te loolu sëñ Abdoulaye da koy firndeel ba ci kàddoom yi da nga koy dégg mu koy wax ndax doomu aadama yi kenn mujj ci ñoom loo wax rek ñu wutal laaw ngànt buñ la ko teg nee na xaw tuuti bi ma doomu aadama yi tagg nee na ma dugg ci lu kenn xamul moom Sëñ Tuubaa wax loolu waaye ba ma demee ba xam ne ñi dañ ma yàqal nee na wakkitu lil amdahi wal itrahi ca laa leen dëbbee dellu ca la ma nekkoon mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko way wa fi taallumi ma delluwaat ci njàng ak njàngale ba fi amoon wa fi taalimi ak ci jàngale wa fi istigaali ak ci yittewoo ñu ne ko daan maxlumi ca njub gañ xamoon kon nag sëñ Touba yow mi koy woote woo ne da nga koy liggéeyal te da ngaa nekk ci lii mu nekk yow ban côté nga koy liggéeyal ne woo ci njàng ak jàngale ne woo ci jub ne woo ci dimbali nit ñi yow lan ngay liggéeyal sëñ Touba yow te moom mi ñuy liggéeyal daf ñoo orienté kat wakitu lil amdahi wal itrahi azgadu fi ta'lifi wal iqrari wa fi taxallumi wa fi taalimi wa fi istigaali bil hudal maxlum kon moom ku ko bëgg a dimbali ci yii rek nga koy dimbali la yent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ballighuuni walaw aaya lii ma doon liggéey daal doon ko def boo ñëwee faral ma ci men boo donte ab bant la jot li mbir donte ab bant la na nga ko def Touba nag sëñ Touba bëgg gi mu ko bëggoon kenn xamul nu mu toll wax naa barki dem bu yàggu rek sëñ Touba daan na wax ne woo na mag ñi bañ ñëw fii ci njaareem mu ne leen damaa bëgg ngeen dëkkali ma Touba te bañ faa tubóot ndax nee na li tax ma wax leen nee na nit bu fekkee ne day jógee ci ab dëkk di fa sanc bu demee di fa sanc xemmemteef ak bëgg tax mu fay sanc waaye nee na bu demee ba fay jógee di duxatu barab ba soof ko ak ñàkk ami xéewal moo tax mu fay jógee te nee na Touba ñaar yooyu benn dalu ko soofu te ñàkkut ay xéewal yi fa doomu aadama bañ a dëkk wala leen bis ba mu ñëw mu ne leen dëkk li leen ma Touba ndax bis a ngi ñëw nee na leen ab nëpp ci suufus Touba moo gën ci yéen wurus bisa ngi ñëw nee na nëpp ci suufus Touba moo gën ci yéen wurus bisa ngi ñëw ku fa bëgg ab pujj mooy ab ni la ñuy séen ca kaw nee na da nga fay dégg lu bari soog ko am mooy tey gi ku fa bëgg pujjub néeg boo dëkk da nga fay dégg lu bari soog ko am sëñ Touba bëgg gi mu bëggoon Touba dafa jéggi dayoo léppam Touba la woon Touba li man balaxa moo di yéen ba Touba nag boo demee ci xasida yonent yi da ngay dégg muy wax ne garab la bu nekk ci aljana boo xamee ne mbooleem ñu nekk aljana bàngaasi daa wàcc ba ci ñoom kon Touba tànn buñ tànnal sëriñ bi la bëgg gi mu ko bëggoon mag ñi dañ koo xamoon